ndëpp ndey siin Malick yi Gambu Jaay si bee bi des na ngaañ lébu baange ndëpp ndey siin Malick yi Gambu Jaay si bee bi des na ngaañ waayo baange législative la neneen la demee élection bi passé ni ñu ko jële woon noonu la ñu war a jëlewaat élection bi wala sax ñu gën dolli li tax ma di ko wax mooy bu ngeen amee seetlu temps yi waa Benno Bokk Yaakaar si kekkantoo lañ nekk ak ñun waa Benno Bokk Yaakaar si kekkantoo lañ nekk ak ñun waa Benno Bokk Yaakaar si kekkantoo lañ nekk ak ñun dañoo bëgg a yàpp nag ñun nag loolu duñ ko nangu dañ puusoon nit ki ba ci biir teen bi dama bëgg ngeen dégloo bu baax nit ki dañ ko puusoon ba si digg teen ba si biir teen bi ñu toog di ko séentu naan non nañ ko fa bàyyi am na ndox mais bii dañuy suul teen bi une bonne fois mu jeex tàkk. démb il paraît ñu ngi woon Yoof tey ma xool benn vidéo gis kenn di wax rek ma ne ko yow day ku ma bett nga man jàpp ma woon ne yow war nga mën a waxee nii surtout sax boo ñëwee biir Yoof ba noppi du sos ba pare mu di ma menacer na maan yow ak diw bu ngeen ñu moytuwul vous avez intérêt même sax xam nga ñi ñu voté man dëgg xamal naa ko ne ko comme li ma leen wax rek bi passé dañoo fàttee suul teen bi mais bii dañuy suul teen bi ba pare après dinañ ñëw seen bureau ñu expliqué wu. non élection bi dama leen koy wax bi passé fii laa ko waxoon ba sama xol fees élection bi aussi noonu lañ koy doxe kër par kër comme niñ ko defee woon ba gañewaat ko haut la main. bi passé nombre de voix yi ñu amoon nañ ko am plus te loolu sincèrement toog ak seetaan du ñu ko may mobilisation bi ñu defoon moom la ñuy dolliwaat ñu boole ci aussi waa PDS seen mobilisation pour que defee ñu mën a am ndam te loolu commencé waa wàllu te loolu commencé na moo tax vraiment maa ngi gërëm ñëpp di gërëm vraiment jeunesse su intercoalition bi fi nekk yëpp di leen ñaax élection bi nag élection législative la élection jeunesse la. donc il faut que ñu xam ne dañoo war a dem ci kër yi waxtaan ak nit ñi concept message yi danañ ci gën a travailler parce que ñoom am na nee na nu ñuy demee bëgguñu dégg parce que ku ci nekk ak sa électorat am na électorat boo xamante ne dañ leen di cibler di leen wax yenn wax yi mais doon na gën a ñaaw tey ñun tey bu ñu amul woon candidat alhamdulilah am nañ candidat bi mu ngi nii Aminata Diouf la tudd madame Dieng. muy candidature boo xamante ne candidature bu ñu neex la pour ñett ma di ko wax mooy déjà mu ngi dëkk Ouest Foire mënoon na dëkk Nord Foire mais Ouest Foire la dëkk ñaareel bi suñu maire mu ngi biir Yoof bu ngeen xoolee ñun bi ñëwee ba léegi équilibrisme la ñuy def parce que dëkk bi aussi day toxu dina am ñu bëri ñu dëkk fii seen doom yi après de l'autre côté la ñuy dëkki donc waruñu jël dëkk bi rek di ko xoolee benn côté. te loolu il faut que déjà ñu bàyyi ci xel ñun au moins toogee nañ noonu te du imposture Yoof moo tollu foofu loolu du suñu liggéey suñu ñaanu wéyjur la woon loolu ñaan gi dëgg dafa nangu ñun dañ koo jël yanu ko moo tax candidature bi daf ñu neex donc loolu il faut que ñun ñëpp ku ci nekk fii nga xam ne loolu sa candidature la victoire Yewwi Askan Wi la te victoire bi dana gën a am ampleur buñ gañee bëgguma ci yegg mais xam naa ne buñ gañee moom non nit ki balaa ñu koy suul moom dina daw waaw loolu moom mooy li nga xamante ne il faut que ngeen bàyyi ci xel 4 mois rek moo fi jaar nañ fexe vraiment dem seetuwaat mbokk yi fépp fu ñu duggoon ñu duggaat fa jàpp naa ne bu ñu yàlla jàppalee danañ am ndam lu sedd guy kon bi passé maa ngi leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla campagne bi ñu commencé ko ci bismillahi rahmaani rahim terminé ko ci alhamdulilahi bi rabil alamin comme ni ñu ko defe woon lépp lu nekkoon njiglaay ci bii passé jàpp leen ne da ngeen ñu ci war a xiir buñ ko kiiwul tamit ngeen rappelé ñu ko ba yàlla def suñu campagne bi passé ni mu sedde woon victoire bi ñuy am le 1er août vraiment mu mën a sedd noonu bu ñu yeewee maa ngi leen di gërëm di leen sant jërë ngeen. jërëjëf monsieur le coordonnateur Ibrahima Thiaw jërëjëf merci waaw. xam nga dañuy wax ne benn bopp kenn du ko xar ñaar ñoom dañ bëggoon a jël Yoof xar ka ñaar gëm loo ñu ne cité nouvelle yaa ngi fële bokkuñu Yoof traditionnel a ngi fii ñun loolu lañ dindi moom mooy tàng seen xol xam nga ñun suñu candidat dafa neex a présenté mu ngi nii toog am fulla am jom am yar
mu ngi nii mooy waa ji jël kàddu gi ma bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax. gis nga ñun gëmuñu cité nouvelle gëmuñu Yoff traditionnel ñun li ñu xam mooy commune de Yoff monsieur le maire si loolu lay dox subaax ngoon guddeeg bëccëg jàmmalaaya yooyu yëpp c'est Yoff Yoff dans Yoff waaw ñoom loolu la ñuy yàqe sa der loolu la ñuy yàqe sa der mais ñun bu ñu neexee sax ñu dëggal ko parce que l'islam moo la ko may waaw waaw donc voilà waaw ba mu ngoog jeex na kon daal maa ngi leen di dégg nag ñoom temps yi yëpp ñu ngi topp dëkk bi yu wër di lambareex layami di wax ne Yoff benn candidat moo fi nekk xam nga ñoom dañoo naxaate bay nax seen bopp boo leen seetloo si seen naxaate ba léegi nii mais seetlu leen Yoff élection locale yi passé y avait plusieurs oppositions non opposition boobu yëpp tey il se retrouve autour de lui kon nga xam ne yooyu yëpp yu ñu fomante la woon tey ñuy wax encore naxaate boobu ci lañ continuer di nekk dama ne fii Benno Bokk Yaakaar moo fi nekk ak Wallu Yewwi ñoo fi nekk keneen new fi yeneen ñi ci des yëpp diversion la Yewwi laa wax Yewwi ak Wallu c'est la même coalition ah Yewwi Wallu c'est la même coalition ma ne dama ne ñoom rek ñoo fi nekk ak Benno Bokk Yaakaar yeneen opposition yëpp du opposition c'est de la diversion dama ne c'est des candidats qui sont créés de toutes pièces par Macky Sall loolu mooy li wóor bu leen sànni seeni carte xam leen bu baax fi ngeen koy def te yaakaar naa ne bu fekkee ne ñaar ñoo fi nekk baax bu bon buy niroog mbóot laa wax ak bu baax boo xamante ne mooy bu verte bii ma sol nii da ngeen di xam li ngeen di ràññee voilà ràññee leen bu baax donc ma bëgg ngeen tàcc bu baax a baax madame Aminata Dieng madame Diouf suñu candidat ñun waa Yoff incha allahu rabbi dinañ la yóbbu ba biir assemblée nationale tax dafa nga toog voilà. Merci beaucoup mon frère. Merci beaucoup. macha allah neex na lool. Medoune Samb jërëjëf yal na yàlla fay. auzu billaahi mina sheytaani rajiim. bismillaahi rahmaani rahiim. mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi leen di nuyu bu baax. di leen gërëm. di leen sant. di ñaan yàlla suñu borom aussi mu may ñu fekkee ak tal. di ñaan yàlla bu mu nekk suñu mujju daje. may jël nuyoo bi nag di ko teg suñu loxo yaay booy ñu ngi lay ziar bu baax Mbengue Mor di ñaan yàlla mu bàyyi la fi lool nga dund sa dund bi am na njëriñ ndax kër gi nag damay répété waat rek lu sama grande sœur wax la Lion di PDS Fambaye Ndoye ñu yàgg ànd nag di xeex ngir Yoff donc kër gi duñu fi gan dañu fi yàgg ànd ak docteur Omar Ndoye mu nekk suñu càmmiñ ñu nekkoon responsable fële ci Ouest Foire ànd ak Khayri Gueye Seck ànd ak mon frère Mansour Seck ànd ak Aline Badara Mbengue ànd ak sama professeur Moulay Aziz Dabakh sama sëriñ donc Yoff ñu duñu fi gan balaa may dugg ci nuyoo bi waxtaan bi damay sant bu baax di nuyu le premier magistrat de Yoff le premier magistrat de la commune de Yoff le jeune maire l'intellectuel le plus jeune le plus beau le plus jeune loolu la yàlla dogal ci Yoff ku mën na def waaye ñun am nañ candidat am nañ maire boo xam ne macha allah kenn amu ko ci Sénégal ñu ngi koy ñaanal yàlla yal na yàlla lafal ko cat fi mu bëgg a egg yàlla na ko suñu borom yeggale xanaa di ñëwaat bu baax di sant ki nga xam ne moo waral coow li xam nga ñu ngi wax interconnexion
waaw Yewwi Wallu maa ngi sant bu baax la grande coalition di sant bu baax waa Wallu waaye nag mënumaa jël kàddu te duma sant sama président Serigne Moustapha Sy coow li moom la si coow li moom la Njóogu Faama ma ca Barsàq parce que ba ma ko xamee yàgg na lool Njóogu Faama ñu bokk lu bare mu gore lool mën a maye mën a yërëmaate dama ne Sénégal bu amoon 5 yu mel ne Serigne Moustapha kon ndool jeex ndax moom dafa yàgg a xeexal jigéen ndax nit ki boo bëggee évoluer sa dëkk da ngay créer école li mu njëkk a def mooy créer école mu tegaat ci ubbi li nga xam ne mooy chaîne xam nga chaîne télévision soo ko soxlaa Sénégal nga bëgg a seetaan faw nga seetaan ko mu ubbi yu bëree bëri yoo xam ne bëgguma ko tudd fii ndax moom chaque jour day def social te bëggul sax ñu koy wax léeg-léeg sax waa PUR ne ma madame Diouf da nga politique da ngay bëgg tout le temps lu PUR defal ci social nga nañ ko wane ma ne man loolu laa xam waaye moom deful dara di ko wax may sant bu baax sama coordinateur Malick Diouf Yoff di sant ñoom yaa sukkay parce que metti woon na lool mais damaa ñëw ngeen boot ma adopté ma waaye nag bëgg xamal waa Yoff ne leen fii duma fi gan dama dëkk Yoff ndëngaañ gii laa yaroo am na ñuy wax ne Ouest Foire la dëkk doxandéem la ah déedéet duma doxandéem ndax dama am Ouest Foire titre foncier ndax dañu ne boo dëkkee ci dëkk bi da nga war a am terrain am titre foncier ñu soxlaa jox maire wala ñu soxlaa jox député ah ñi koy wax ñoom bañ leen di jox maire bi boobu amuñ kër fii kër famille lañ fi am man nag dama fi am kër Baye Mbaye Ñang bu nëngaañ mooy sama maam Baye Mbaye Ñang papa yi ñoom min koy ñang ku ko laajte bu nekk ci nëngaañ man madame Diouf sëtam laa doomam Bokar Ñang yal na ko yàlla yërëm ñoom ñëpp ñu ngi ci suuf si Bokar Ñang yaayu Bokar Ñang ak sama maam bu góor ñoo bokk ndey ak baay ku ma mën a génne Yoff nañ ko fexe waaw dama doon leeral lool rek pour dalal seen xel ki ngeen war a jox seen baatu askan mu war leen représenter assemblée nationale na seen xel dal man Lion pur la dama bëgg li may def bëgg Yoff ñeme ko nag duma ragal duma daw duma daay waaw may nuyu bu baax tonton Sidi Bara Fall di nuyu monsieur le maire borom jàmmalay Ousmane Fall di nuyu bu baax madame la maire di nuyuwaat sama sœur Fambaye Ndoye di nuyu Majoub di nuyu nag ki nga xam ne mooy suñu grand frère di Ibrahima Thiaw suñu coordinateur moom dañu xamante bu yàgg Yoff yaakaar naa man li ma fi wax yëpp ku xam tet yi fi nekk rek kon xam nga Yoff moo tax maa ngi nuyu bu baax sama famille waa kër Dune Pathé Ndoye sama papa jooju yal na ko yàlla yërëm mu yàgg def lu baax di nuyu bu baax waa kër docteur Omar Ndoye ndax dañ ma yàgg toppatoo yàgg maa gunge Moulay Aziz mën na seede loolu kon man Yoff yàgg naa fi miin naa fi di nuyu bu baax sama càmmiñ di grand jaraaf Mbay ngi daan mbeng Malibert 3 ndax keroog bañ koy fal fii ci tefesu ndëngaañ bi boobu maa ngi fi woon fi laa ko fekkee woon naa ko kon Mbay ngi daan dafa nekk sama premier conseil lépp lu may wax lu may def dara du ko ump sama lépp la xam ku ma jàppale la dama koy wax dama nekk Yoff nekk candidat damaa war a wax ñëpp xam te dañuy dem ba këram campagne fa wax ak moom wax ak famille am d'ailleurs sax ñoom jox nañu seen ay carte xanaa leer na di nuyu bu baax waa Ouest Foire sama sœur yooyu lu xew rek ñu jóg di nuyu waa Nord Foire maa ngi nuyu commune bi yëpp gis naa fi teex ma Nord ñoom Adama waa Katande Diop gis naa ñoom fajjee nga nee sama xale yi maa ngi leen di nuyu maa ngi jégalu bu baax nag yëf yi mi ngi bëgg a gudd waaye dafa fekk ni il fallait am na ci loo xam ne il fallait ñu wax ko pour leeral di ñaanal suñu yaay booy yaagaraase yàlla indi ko si jàmm ak salaam ba mu ñu fi nekk ñëw fekkaat fi ñu si jàmm xanaa may wax rek ne ñu góorgóorlu yéen ndaw ñi yéen jigéen ñi na seen xel dal bu ma demee assemblée incha allah bu ñu yàlla mayee majorité dinañ fa teewal jigéen ñi
wax fa seen soxla wax fa seen ay mébét wax fa ndaw yi nga xam ne chaque jour su fekkee ne ay emploi dafa war a dugg Yoff duñu ko gis xale yaa ngi fii di chômer danañ reyante danañ xeex ñafe ba lépp lu bokk foofu war a jógee fii Yoff ñu indi ko biir Yoff suñu mbokk mool yi tamit dinañ wax ci ñoom ci géej gi bu soobee yàlla géej mool yi dinañ wax ci ñoom incha allah lépp lu ñu war a wax rek dinañ ko wax waaye di wax ne ma ñëw di wax ne nañu góorgóorlu bu ñu fi jógee lépp lu ñu fi wax nañ ko génnee ñu waxante ko ak nit ñi de bouche à oreille commencé porte à porte yi di waxanteeg ñëpp bu leen xeeb kenn ku am mbokk bu dem bu dëkk ba fongalu mi sax oo ko ne ko dama am candidat dañoo bëgg Yewwi Askan Wi gagné à 100% dañu bëgg ñu am majorité à l'Assemblée nationale pour jëlee fi kumba am ndey ak kumba amul ndey bàyyi waa ji rek muy buum di bu mi loolu dafa war a jeex te nag li ñu bëgg mooy assemblée ñun jigéen ñi xam nga man dama féministe dama bëgg nag président assemblée sax nekk jigéen ñun loolu la ñuy demandé man su ma duggee assemblée damay demandé ne jigéen mooy nekk présidente assemblée nationale loolu laay demandé. loolu laay demandé donc madame Ba maa ngi lay nuyu bu baax donc di leen wax ne bëgguma jël temps bi torop sama xol dafa sedd rek ma bëggoon indi leeral tuuti rek may sant bu baax nag sama frère Amar Ndoye maa ngi koy sant bu baax ak ñoom Matar ñoom Ngañ ñoom Serigne Mbaye fàttewuma kenn boo bëggee lim rek da ngay jum wala doo matale ndees maa ngi lay ziar bu baax lay maxtaar di nuyu sama papa ju baax jooju donc di leen sant di leen gërëm di leen wax ne na seen xel dal yaasu koy na seen xel dal Yoff juumul Yewwi Askan bi juumul ba mu tànnee lion bu mel ni man na seen xel dal di bëggee bu baax sama frère sama soppe Seydina Issa sant yàlla bu baax ndax ba ñu àndee yàlla dañu ànd yàlla def ci jàmm ci suñu Yewwi Askan bi ñu góorgóorlu ànd ak moom ci Yoff ànd ak moom ci Cité Nouvelle yi mu metti lool dañu xeeboon daan ne xale yii ku leen di voteel waaye suñu borom pare na démb ak maa gëm programme yàlla keroog Seydi ba muy dugg si Ouest Foire yaama ngi ni mooy sama sedd daan taw ma xool yaama ne ko yaama ma ne ko bal ba tàkk na dañuy am ndam dafay dugg si Ouest Foire muy taw di wis léegi la ñëw Ouest Foire du ma ko fàtte mukk donc ñu ñaan suñu borom dooleel ko guddal fanam aar ko ci seytaane aar ko ci musiba aar ko ci balaa Seydi yàlla nga gudd fan ku la xaar yàlla na xaddi maa ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla di gërëm ñëpp wax ji bu dëngee rek xam leen ci man la waaye yéen da ngeen bëggoon mu jub maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam merci. fu say mbir di baaxee si ngay bëri noon balaa ñu may jéem a yàqal du ma bëreeg ñoom wóolu naa gëm naa sama bopp au sommet laa teg sama bët man nga ni mbooloo ma ma toog Medina Dakar sama dëkk mun bëree am doole da ngay jafe daal ñaanu waajur sama gàllaaj su naa samay temps maa ngi koy teg si temps bokk maag ñu fi nekk man benn laa dama unique man may rap lu yëm kaana yi def fi lu keneen dul def chef lu ba xëy doon chef kef daan loolu champion buy jàpp doo bàyyi kookoy champion buy dëkkee daan kooku du champion ku dul masa xaddi kooku champion kenn du ma yàqal du ma nangu ku ma yàqal kenn du ma yàqal du ma nangu ku ma yàqal xale laa ñeme risque bari fit dama neex a faral champion ndey si laa ngi noonu moom dafa bëgg monsieur le maire bëgg ba nga xam ne vraiment macha allah waaye nag bari na ciy moroom waaw muy góor nag di jigéen ndax suñu maire moom macha allah dafa neex a bëgg dama wax ne cin bu naree neex bu baxee day xeeñ
madame Aminata Diouf vraiment macha allah suñu xel dal na lool suñu xel dal na bu baax a baax a baax a baax vraiment yow moom buñ la amul woon danañ la créer te bés buñ la ñàkkee itam danañ la uti may fàttali ne moom mii candidat suñu candidat la mais am na ku ñuy wax Abbas Fall bu Pastef moom it candidat la ci liste de Dakar nekk fii ci Ouest Foire donc mooy li ma doon wax léegi rek ku topp dëkk bi di naxaate sa bopp ngay nax mais nit ñi ñëpp a yeewu kenn nelawatul kenn gëmmentuwul sax bay nelaw donc mu ngi noonu léegi daal ñu ngi bëgg a continuer ci orateurs yi ñuy jox intervenants yi ñuy jox nag mooy les représentants de parti ki ñuy bëgg a jox parole bi moom it di Gaynde Njaay comme kii wàccee kàddoom léegi yéen ñëpp ngeen xam ko muy Soxna Mbène Faye nekk première adjointe au maire de Yoff topp si Seydina Issa di ko jàppale suba ngoon guddeeg bëccëg comme yeneen adjoint yi fi nekk yëpp madame Mbène Faye vous avez la parole. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Asalaamaaleykum mbooloo mi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk rek ci turam ak ci santam yaakaar naa ni nuyoo bi damay tàmbalee tey ci honorable maa ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaayam di bég bu baax di rafetlu kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko fi waaye di nuyu it madame Ndeye Fambaye Ndoye mi nga xamante ni moom mooy coordinatrice su coalition Wallu Sénégal di nuyu it suñu coordinateur coalition mu di Ibrahima Thiaw waaye di nuyu suñu doyen tonton Sidi Bara monsieur le maire Ousmane Fall maa ngi lay nuyu waaye di jël nuyoo mbooloo mi yëpp nag di ko teg ci loxo monsieur le maire mi nga xam ne moom moo di premier magistrat de la commune de Yoff di nuyu Mansour Seck mi nga xam ne moom moo ñu dalal di nuyu waa kër gi yëpp à travers moom it may nuyu waa quartier Menguène bi yëpp ndax man nee naa Menguène man mooy sama quartier fi laa dëkk fi laa bokk donc kon boog honorable na la leer ni Menguène moom day wàcc ba zéro rek donc xam naa dañuy tàmbalee même fii rek bu ñuy campagne ca Grand Place ba daal dee wàcc rek jëm ci biir mais du ngeen wax ci loolu incha allah donc di nuyu rek ñi nga xamante ni ñoo fi teew yëpp di nuyu sama frère de parti yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkke ba Ouest Foire ñoom yaama honorable ñoom ñëpp ñi nga xam ne ñoo féete côté Ouest Foire di nuyu waa Jàmmalaay waaye it di nuyu waa Nord Foire côté tonton Sidi Bara di nuyu waa Terme Nord waa Biagi waa Tongoor di nuyu ñëpp ñi nga xam ni Yoff la bu nga waxee lii nag nuyu commune cité yi benn par benn c'est parce que nag yaakaar naa monsieur le maire sa maam moo ni woon nañu yaatal dëkk bi gan yaa ngi ñëw dëkk bi nag yàlla dogal na ni dañoo mën gan dañoo mën teraanga dëkk bi neex na ba gan yi dañoo ñëw dëkk si ba dëkk bi fees te doyalaguñu nag nañu xalaat mu gën a yaatu kon boog yaakaar naa ni waa Yoff duñu ay nit ñu siis waa Yoff duñu ay nit ñu nga xam ne dañuy beddi Yoff li ñu xam mooy teral gan yaatal gan ba ku ñëw xaj fi dëkk fi bay wuti ji waat ñeneen ñu nga xam ne ñoom ñooy ñëw di dëkk si kon boog loolu lañ leen xamee keneen ku fiy wax leneen waxu boppam lay wax ak wax ni xolam toll waaye waxalul waa Yoff ndaxte waa Yoff li ñu bëgg mooy dëkk bi yaatu gan ñi ñëw dugg si te lu mu gën a bare ñu gën a kontaan donc di wax rek ni dañu jëm ci ay élections législatives mu nekk élection yu am solo yu nga xamante ni solo boobu mu am ci askanu Sénégal mu xam ni dafa war a nekk benn tournant décisif boo xamante ni ñun askanu Sénégal dañ cee war a taxawaay bu am solo loolu la Macky Sall xam moo tax pexe bu ne def na ko pour élection yi bañ a am bi mu demee ba sës pexe bu ne def na ko pour liste yi bañ a jàll ba tax na tey moo tax suñu liste nationale titulaire bu la coalition Yewwi Askan bi jàllul waaye nag dafa gis ni nag ña fa nekkoon ay ndaw yu mat ndaw lañu yoo xam ne buñ leen yóbboo ci assemblée nationale gële yaakaar naa ne askanu Sénégal dootuñu am dara lu ñuy joow ci ku leen fa teewal
ndaxte nag du ñu doon ay benn wii lu Macky wax rek ñu ni ko wii monsieur daal dee yëkkal loxo loolu yëkkati loxo loolu taxu leen a jóg waaye dañoo xam ne jaan ju la nekk ca jaan ju mag ja rek ñoo nekk ci jaan yu ndaw yi taxawaay bu ko raw moom la ñu nar a gis te défaite bu gën a humiliante moom la ñu nar a am ndaxte dañ naan titulaire suppléante ba dóor na titulaire ba te bu soobee yàlla loolu moom moo nar a am te taxaw na ba pare di wax rek ni honorable li nga fi wax dafa dal suñu xel ndaxte kat déggoon naa ñu ni Yoff amoon na député ci législature bii génn bii jeex waaye kenn xamu ko ku ko mës a dégg mu wax na ko wax ñun xamuñu ko nii nga waxee nii nag wane nga ni candidat bu gëm boppam la ñu am ndam lu gëm boppam bu gëm commune am bu xamit bu demee fu muy teg tànkam te loolu la ñu soxla assemblée nationale ndaxte nag dañoo jublu ci ay phase bu nga xamante ni li ci war a génn li ci war a tukkee ci assemblée nationale am jeexital ci askan bi dafa nar a bari lool ndaxte bu ñu xoolee ni situation monde bi tëddee Ukraine problème ba mu am dafa répercuté wu ba ñun ñii ci suñu vie te gis ngeen ni ñëpp ñu ngi ñuy courtiser ndax suñu gaz bi nga xamante ni am nañ ko yaakaar naa ne suñu président Ousmane Sonko bi muy bind livre pétrole et gaz yàgg na doon ci artu tey jii bu ñu xoolee gis ni yëf yi jege si na wala yëf yi yegsi na yàgg nañ koy miim nag dini gaz amu fi wala benn toxu gaz génnagu fi ba keroog ñu naan puits ba sa Gajaga tàkk na donc loolu ñëw tiiñal leen exploitation mine bi nga xamante ni moo di bu jógee ñu fay exploiter zircon lu yàgg-yàgg loo xamante ni tey la askan bi gën a sonn yaakaar naa ne ñun Sénégal bi ñuy ndaw doon tout tànk ba léegi ñu ngi dégg ñu naan l'or de Sabodola man de gisuma suñu yaay yi kenn takk or bu jógee Sénégal ah suñu Adja Grâce mii di ñëw ñiy jóge Màkka de ñoom ñooy ñëw dañu indil or di ko jaayaat ñu koy sol importé rek lañ fiy utiliser kon boog nañ ñu wax ñun suñu ressources yi nga xamante ni moom la ñu am ban njëriñ la war a am ci ñun yeggaatul ci askan bi redistribuer wuñ ko ba nga xamante ne askanu Sénégal tey coono bi nga xamante ni ñëpp ñu ngi koy dund yeggu si te yaakaar naa ne loolu fi ñu ko mën a saafaraat du fenn fudut assemblée nationale parce que ñoom seen rôle moo di saytu l'action du gouvernement te yaakaar naa ne bu ñu amee ndaw yu mel nii am ndaw yu nga xamante ni ñoo bokk ci l'intercoalition Yewwi Wallu dinañu taxawaay boo xamante ni Macky Sall boo moytu du xaar 2024 de tamal foofu laa bëgg ñu yegg fa te kat li ci gën a neex mooy dañuy am droit su boobaa désigner kan mooy doon suñu premier ministre les ministres yi nga xamante ni tey jii les listes yi ñu invalidé am nañu possibilité ñoom nekk ci ministères yi fexe ba paralyser Macky ba nga xamante ni dootul mënati gouverner comme ni mu ko neexee su boobaa dañuy accélérer départ am rek kon boog lépp lu nit jàpp na ko gën a jàpp nañu gën a wàcc sur le terrain nañu xam ni mbir mi l'intercoalition Yewwi Wallu la bi teree nelaw Macky Sall ak ñi mu àndal te incha allah li tax mu tere koo nelaw xam na ko ndaxte victoire bi dadul yem rek si célébrer nañ ko mais dañ koy rey une bonne fois pour toutes enterré ko takkal ko ay bagages am ni ko ay waxtoo la desee nga daal di dem wasalaam. jërëjëf waaw comme ni mu ko waxee rek Sénégal moom kenn takkul or waaye boo moytuwulee itam pétrole bi du ñu xeeñ de ñii bu ñu leen fi bàyyee danañu yàq réew mi yàqate ko du ngeen gis pétrole du ngeen gis dara donc il est temps ñu jëlee leen fii te élection yi ñu jëm dafa déterminant ci loolu donc nañu daasaat jàjj yi xaar ba bés ba may bëgg a jàllaat toujours di joxe parole rek si les différents intervenants xam nga mbootaay moo gis dafay am ñoo xam ne dañuy nekk ci suuf di liggéey bu rëy te kenn du leen gis ci biir ñooñu ki may jox kàddu ci la bokk ñu di ko wax Malick Diouf ngeen tàccul ma ko bu baax a baax c'est une force tranquille dafay nekk ci suuf di liggéey lu rëy te kenn du ko gis donc ñooñu bari nañ ci biir coalition bi donc moom mooy moome parole bi Malick vous avez la parole. asalaamaaleykum alhamdulillahi alladi hadana li haza wa ma kunna li naxtadiya lawla an hadana allah loolu mooy ñu ngi sant yàlla mi nga xamante ne moo ñu boole ci lii
ndax bu ñu boole woon ci lii du ñu xam fan la ñuy jëm donc ñu ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp bañ a répété ndax temps bi mayuñu ko te nag comme dañu nekk ci liggéey nanu xam ne dañu nekk ci liggéey dëggantaan ndax li gars yi naan sama yaram mu ngi xasan loolu moo dal ña sa gannaaw ñëleen ñoom ñëpp yàkkamtu ñu ba ñu joxe coup d'envoi bi ñu wàcc ci terrain bi donc nag li fi nekk mooy sama sëriñ daf daan wax naan di sunu président parti si on n'a pas ce que l'on veut on se contente de ce que l'on a mu ne ko am fulla du ko wax ku am fulla du ko wax li nga xës ba bëgg da nga koy jël ji par la force te ñun dafa am lu ñu bëgg li ñu bëgg mooy ñu dem assemblée mais fulla ak fayda nañ ko def ñu dem assemblée fulla ak fayda boobu nag mooy ku nekk bés ni tey nga jàpp ne kenn du ma ko yóbbil fu ñu war a dem dinaa fa dem lu ñu war a wax dinaa ko wax lu ñu war a joxe dinaa ko joxe loolu mooy tax yëf yi jaar yoon. business aussi mooy dëkk bu nga xamante ne na mu ko waxe woon sa 93 muy les 3 crises crise de confiance crise de compétence ak crise d'autorité ñett yooyu yëpp moo am Sénégal actuellement parce que crise de confiance mooy ñi fi nekk kenn wóolu leen kan moo leen wóolu parce que bu ñu leen wóolu woon duñ defar opposition crise de compétence ñoom est-ce que compétent nañu ci li ñu leen jox ah donc amuñu compétence ak crise d'autorité autorité boo xamante ne mënatuloo wax lu ñu ñuy def donc la nga yoroon amatuloo benn prérogative boo xamante ne mën nga wax ñi ñuy def donc simil la nga soloon te joxe ko donc je pense que bi ci des mooy la mu waxoon ne dëkk bu nga xamante ne boo siy dund te juróom yi séq la war ngaa sàq sa pexe bopp ba fexe juróom yooyu doo ci dugg mooy ban mooy hold-up juridique ñun ñëpp ku nekk xam na ne hold-up juridique mooy am ci Sénégal parce que da ngay am sa dëgg keneen jaar ci suuf nangu sa dëgg te loolu moo ñu yóbbee tey li ñu yóbbee nii donc hold-up juridique mu ngi fi beneen bi aussi mooy escroquerie morale léegi morale bi ñuy wax morale boobu yëpp nit jaar na ci suuf sàcc sunu jikko jox ñu jikko yu nga xamante ne du suñu yos donc loolu nan la ñu war a def ba xeex ka mooy fa ñuy voté loi yi ñu teew fa mën koo xeex foofu bu ñu fa teewee daañu mën a xeex loolu. business aussi mooy prostitution politique mooy da ngay gis nit yi am si moom yaakaar ba fal ka li nga ko fale mu sàcca yow sa voix dem yóbbu ko feneen te loolu gis nañ ko fi donc ak montage économique bi ngay wax mooy lan mooy li ñu naan xaaral ma ñëw rek la ko wala xaaral ma dóor fii martu wala xaaral ma dóor lele martu dinaa ko gérer donc yooyu mooy yi nga xamante ne wax dëgg yàlla moo xew ci réew mi te loolu pour ñu xeex ko sunuy carte la ñu am pour mën ko xeex donc li ñuy oo ñun ñëpp li ñu leen di oo mooy nañu jog bañ a yem ci assemblée bi rek ku nekk am na comité électoral ci quartier am nañu dundal comité électoral yi ànd ak li nga xamante ne bureau bi ñuy def léegi moom la ñuy digal ñu sàmm loolu pour que ëllëg ñu mën a am ndam candidat bi nag du ma ci wax lu bari parce que wax na boppam ña doon wax naan xamuñu ko dinañ ko xam incha allah si kanam dinañ ko xam parce que Yewwi Askan Wi ak Wallu ku ñu yëkkati nga feeñ ku ñu suul nga suulu waaw ku ñu yëkkati nga feeñ mais ku ñu suul nga suulu li Ibrahima Thiaw wax dëgg la comme nag dañ leen doon may pour que suturaal léegi nag incha allah daañu leen defaral li ñuy defaral ñooñu rek waaw définitivement ñu fàtte leen loolu nag yaakaaruñ ci kenn ku dul ñun li ñu am sama sëriñ daana wax na di suñu président parti nee na gaynde wéet du ko tee xare te buy xare du ci boole coow day def la mu war a def rek nañ ko defe woon sa campagne ba noonu lañ koy defaat dinañ dugg fu ne wax ku ne dox leen suñu confiance ne leen incha allah li ngeen ñu dénk bu ngeen ñu ko dénkee daañu leen xeexal lañ leen war a xeexal donc nag kàddu yi du ma si gudd ngeen baal maa xaw a salaam. jërëjëf El Hadj Malick boo waxee rek suñu xel daal macha allah mooy li may wax c'est une force tranquille doo leen gis sax ci kaw souvent
dañuy continuer rek ki may jox parole nag moom vraiment du ma bëgg a sori ci moom parce que bu ma soree ci moom damay wax sama relation personnelle ak moom parce que sama maam ak maamam la woon sama papa ak papaam maag moom tey muy Moulay Aziz Mbeng représenter le PDS vraiment waaw du ma sori ci yow vous avez la parole. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ma sàcc Malick léegi parce que ku baax ko de di nga tàmbalee loolu alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadana Allahu mbokk yi kàddu bi mënoon na sax ñàkk waaye dafa fekk ne ndab li soo si nekkee ñu yéene la ko boo bàyyee ñëpp di lekk sax boo màndoo bañ ku la ragal nga càpp sa baaraam daal di see mos loolu moo waral sax ma jël kàddu gi sànq ba léegi sax ñu ngi may wane man kaay toog fii may jàpp ne toog feeg toog fële yëpp benn la moo tax fa ma toog fële jógewu ma fa parce que dama jàpp ne ñun ñëpp ñoo yem benn valeur tey sunu valeur ñun ñëpp tey li ñu dajale fii tey la seule valeur qui vaille mooy que dañu toog fii tey pour ku nekk war a jël sa carte wote ji ko bu ma wotee Paate Ndiaye wote Moussa wote bu ñu ko wàññee ku nekk benn voix lay doon waaw Seydina sax benn voix la bon nag ñun ñëpp fu ñu toog baax na mbokk yi jërëjëf si teraanga boobu may nuyu encore Aminata candidat bi wax na ko léegi suñu diggante ak moom diggante bu yàgg-yàgg la Aminata yàlla na nga am ndam ba ànd ak gaay yëpp ñu yóbbu la assemblée nationale Medoune wax na ko buy wax sax du ma ko bëgg a jige moom bu may wax du ma bëgg a jige parce que ku ne dafa am sa xaalu morom noonu la ñu mag ñi yare si tool yeeg fu nekk mu nekk naa si tribune bu nekk di fi yeggi kàddu di wax mais la tribune d'aujourd'hui mes chers amis je vous dis que ça me va droit au cœur waaw ndaxte tribune bi dafa ma permettre occasion yoo xam du ma ko raté mukk parce que lii ma tiim da koy wasaare si Yoff pour que ku war a dégg ku war a xam-xam may tàmbalee di sant waa wàllu Sénégal waa PDS ma leen di sant parce que man dama noonu damay noppalus politique mais boo xalaatee noppalus politique jaaduwul je me souviens très bien Mamadou Dia ancien président du conseil bu mu génnee kaso dafa ne le militantisme n'a pas d'âge nous n'avons pas droit ñu dem tëdd suñu la noppalu fex société ba ñu ngi si war a dund war koo jariñ parce que suy soppeeku ñun ñoo ko war soppi may gërëm waa PUR à un moment donné les militants du PUR ànd naa ak ñoom di leen jàppale parce que xool naa leen ñu xaw weet ma ne naa jàpp si xare bi jàppale leen ba mu jeex ku ne delluwaat sa la nga nekkoon bon nag mbokk yi occasion bi du ma ko raté di leen seedal encore caméra bi moomu tiim Seydina Issa Yoff n'a pas regretté de t'avoir au devant ndaxte ku ñëw conseil municipal sérénité bi mu am capacité d'écoute bi mu am endurance bi mu am dama ne par la force des choses Dieu fait les choses comme il veut yàlla moo def tey Yoff ma fait mandat conseil municipal maa ngi sama 4e mandat au conseil municipal boo xam ne bi nekk naa si 7 ans adjoint au maire donc li may wax lu ma xam ne lu ma peese la ku ma ne jàkk si conseil municipal boo mënee ma xam ko soo mënul ma xam ko mais Seydina mi mën na ñu ngi koy ñaanal yàlla profondément man na wat ko xëccoowul dara il a dit clairement ndaxte nit ku baax mooy man partagé xam na ne maire la mun na ñi des nañ jël poste yeneen yi c'est ça la grandeur politique d'un homme et ñu jëm nag si lu am importance waa Pastef aussi maa ngi leen di sant bu baax dama sam des amis de grands amis je pense à mon oncle Assane Mbeng mon oncle mon frère nga xam ne il ne cesse de faire du bien pour la communauté te loolu lépp yéen a ko bokk mu Yewwi Askan Wi bon yéen ñëpp la ko defal tey nag bésu wax la waaw parce que bu ñu yóbbu say kàddu da ngay wax loo xam ne ko dégg naw la dama ne ay élection la ñu jëm
gaa yaa ngi wër di nax nit ñi li ñuy wax yëpp ay caaxaan la député amoon na fi am na ko wax léegi masuñu tudd baatu Yoff assemblée nationale ma ne et puis nañu yeewu assemblée nationale du affaire yu Yoff affaire yu réew mi la ma ne député li muy jariñ mooy wote ay loi di ko proposé waaye ñi fi nekk assemblée bi ñëpp gis nañ leen ñoo fi jëkk xeexoo sànninte fi xeer sàggante fi lu la ñu def ko damay wax ne ñooñu ku leen jox réew mi da ngay juum parce que ay tàccukat lañu loolu la ñu xam bu ñu leen financé dañu dem fële di tàccu te jot na nag fesu kanam borom moo koy fajal boppam. barke Dembo Ndiaye nguur gi fi ne le pourquoi on doit voter contre nguur gi salfaañ nañ suñu suuf jël ko ne amuñu fi dara moomuñu fi dara lu ñu leen di doyee ñooñu ku jël sa alal wan la doole waxuma nga toog si mais nga bëgg si di ko jariñoo lan koy doyee kooku te suñuy doom a ngi si kaso bi na ñëpp ñaan yàlla may leen ñu génn te xam naa ne bu majorité amee duñu yendu kaso ba majorité am assemblée bi taxaw ñooñ si biti la ñu jëm te duñ si ñaan kenn parce que nous sommes avec de grands hommes qui peuvent porter nos destins et nos destinées ma di leen wax ne loolu nañ ko bàyyi xel ku lay nax ak ku lay këlli-këllee dama ne fu mu jëm awal fa sa des dëkk bi xamante nañu ku fi yor dëkk bi wala réew mi nanga mi at Macky Sall lan la mën ci réew mi mais il a montré ses limites mais le pays est à genoux waxuma sax à genoux mais les genoux sont coupés donc il faut que ñi votent massivement contre ñoom le seul combat qui vaille aujourd'hui li am ba am mooy que na ñëpp taxaw wote bulletin Yewwi Askan bi nga xam ne tey moo war dëgg buumu njam gi loolu yàlla dogal les gens du wàllu ils sont intelligents parce que xam nañ que ne tey jii bu ñu amee majorité li ñu xeex si démocratie si réew mi yéeg yóbbu ko fenn fi ay nit taxaw di ko dindi damay wax ne léegi ko mën a dindi parce que tey Karim Wade si kaso la ne Khalifa si kaso la ne Sonko bu ñu demee bu ñu néewalee kattan ñu sonal ko ëllëg ak leneen il faut dire non à ça parce que démocratie duñ xeex ba mu toll fii ñuy nangu ay nit di ko jëmee suuf te li koy dindi mooy massivement di ngeen meloon yéen Yewwi Askan Wi wane ngeen yoon wi si seen ñàkk moyen si seen jom si seen fayda si seen taxawaay ngeen xeexee ba jël commune Yoff waaye nag doyat yi mooy nga am dem tëdd nelaw foog ne fala fekk gars yi ñu ngi xëcc sama laan ñu ngi lay sànni ay matt pour ngay okkatu doo total sa bopp ba nag na ngeen taxawaat ni ngeen taxawaatoon ngeen doublé ko ànd ak vos frères et sœurs du wàllu Sénégal ba au soir du 31 ñu am ndam derrière l'équipe bii na fii nga xam ne c'est des gens dynamiques réew mi wóolu leen te Yoff ku mu wóolu Sénégal war na laa wóolu loolu mooy waxi dëgg mbokk yi na ngeen góorgóorlu te xam ne xare bi ñu jëm du xare boo xam dañuy tëdd di nelaw ku tëdd di nelaw gars daañu la joggi daañu la nappaajee ñi fi nekk xamante nañu dama ne xaw ma kan moo leen xamul mais man xam naa leen man réew mi yàlla dogal ma xam ko la faa ngay dégg sax ñu laan way as dafay ànd ak kii dafay ànd ak kële mais ku ma àndal jaguloo dama lay bàyyi dama ne su ma àndee ak yow te jaguloo dama lay bàyyi ak koo mën doon parce que dama bëgg muy leer man du ma jëmm joo xam dañ may tënk mën naa tënku si mbir nag comme ni ma tënkoo fi tey yaakaar ne fi la réew mi baaxee fi la Yoff di jote boppam fi la Yoff di amee jàmm ma ànd ak góor yu baax yi di waa wàllu yéen ma teraanga bu nekk lu ñu yëkkati rek ñu ne Moulay damay gêné wu sax je veux même pas être à côté parce que dañ may gêné si yéene bu ñu lay yéene donc ñu war a ànd si loolu war a taxaw pour relever ensemble les défis j'ai été très long mais waxaguma dara parce que li ma war a wax mu ngi si kanam mbokk yi yal na yàlla may ñu ndam au 31 juillet wàllu Sénégal ak coalition Yewwi bi ñu àndal ñu dégg si ndam boo xam ne bi masul am si réew mi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. sax waroon di fay pour ñuy wax waaye it noonu la am ñoo xam ne dañ leen war a fay pour ñu noppi mooy waa ñooñee rek. Donc sans plus tarder comme ni ko sama grand as waxee léegi nee na le militantisme n'a pas d'âge c'est ça que notre doyen Sidi Bara a compris vraiment ñëw taxaw suñu wet magal ñu sagal ñu di ñu gunge bés bu jot fu ngeen gis monsieur le maire gis ko ci wetam
macha allah di ñu digal lu baax rek moom la ñu bëgg a jël jox ko kàddu gi ndax mu wax ak mbooloo mi doyen je pense que man nga voilà pour ne pas te gêner voilà Sidi Bara Fall a la parole. turam ak ci santam di rafetlu jotaay bi comme niñ ko waxee woon fi lañ ko tàmbale woon yàlla may ñu ndam ñëwaat nañ fi tàmbaliwaat ko fi yàlla nañu yàlla may ndam balaa booba maa ngi nuyu ñi nga xam ñi ñoo nekk ci sama donc notre candidate madame Dieng da lay naan yàlla na la yàlla def nga gagné te incha allah da nga gagné te boo gagné xam nga yow li ngay waxee déjà dal na xel moi j'ai senti déjà la députée qui était en train de parler Fambaye Ndoye yàgg nañoo xamante wax dëgg yàlla depuis Oumy Khayri comme vous l'avez appelé la lionne elle a toujours été une lionne ñu ngi koy gërëm di ko sant di nuyu donc suñu coordonnateur Ibrahima ak suñu premier adjoint au maire ak monsieur Mansour Seck Ibrahima Fall di yëpp jël nuyoo boobu yëpp di ko teg nag ci loxo la monsieur le maire bi nga xam ne bii moom ginnaaw yàlla moom ñu fi indi ñu sant yàlla nag bi ñu fi doon ñëw ay candidats rek lañ nekkoon tey ñi ngi wax di présenter ay adjoints au maire di présenter ay conseillers municipaux di présenter maire loolu war di yàlla ndimbalu yàlla foofu la mën a yem te ni ñu ko répartir li ngeen ko waxee rafet na xëy na cité Noël amul village amul Yoff moo am te d'accord nañ moo tax moom la maire xam ba nga xam ne bi def répartition conseil municipal bi bureau municipal bi dafa def répartition li ñu appelle répartition géographique gis nga ministre sax bu ñu leen di tabb répartition géographique la ñuy def dañuy jël région bu nañu jox ko département bu nañu jox ko moom cité Noël yi Ouest Foire am na adjoint Nord Foire am na adjoint Diamalaye am na adjoint donc déjà loolu musta am musta am Yoff comme yàlla mel na ko xel boobu ba mu xam ne gagné na mu jël mu def une très bonne répartition géographique ba nga xam ne bi fu waay mën di toll maire bi dana fa mën a dañ ko fa mën a représenter lii wax ji mooy élection yi ñu jub si ñi ngi ñaax ñëpp comme niñ ko defoon bu kenn tayeel ni ñëpp jóg bu kenn tayeel ni ñëpp jóg parce que gars yi ñu ko àndal dañu bari njublang dañu bari ay ñoo njaaj ni ñu leen ko defee woon démb nañ leen ko defee bu gën a garaaw bii di ñëw incha allah ba nga xam ne bii enjeu yi nga xam ne bii moo ci nekk non seulement mooy contrôler mairie bi comment dirais-je assemblée nationale bi mais am na yeneen enjeu yu gën a garaaw parce que sunu waa ji mi ngi layam dina am troisième mandat du am troisième mandat biñ ko wotelee pour mu am poste premier ministre yàgg na mais mu ne non naa xaar ba élection législative yi passé bi mu war a def remaniement ministériel yàgg na mu ne déet naa xaar ba élection législative yi passé lan la di ci jublu fi nga am na majorité à l'Assemblée nationale dana xam ne donc Sénégal yi jox nañ ko bopp bu boobaa dana mën a am poste premier ministre boo xam ne moo koy teg ay ministres yoo xam ne moo leen moom mais bu ko yàlla ñàkkalee loolu te lu ma yaakaar la te yàlla bay defar dafay mel ni ko yàq parce que suñu liste bi nga xam ne moom la ñu va invalider suñu kàngam yëpp nekkoon ci da ngay foog ni loolu mais mbiri yàlla la parce que ñoo tey ci élection yi ñu jub si buñ ko gagné incha allah te dañ ko gagné mais ñooñu ñëpp ku ci ne war ngaa mën a am poste ministre donc le fait que nga nekk candidat député ñu fal la un mois après ñu teggi ko fal ko nga xam ne yow tegal dafa poste premier ministre loolu moo gën fuuf moom ci boppam bëgg nañ ko gagné dana troisième mandat bi nga xam ne moom layam bi da koy fàtte donc enjeu bi foofu la nekkee nañ jóg jàpp ci ku ci ne jàpp fa mu nekkoon comité électoral ñu réviser leen ñëpp jóg ci ñu jàpp ci ñu dox incha allah li ñu yàlla mi ngi mayoon ndam yàlla nañu yàlla mayoon ndam foofu la ñu ngi nodd nañu ko yemale foofu. jërëjëf dañu bëgg a jërëjëf jàllale bu ñu noppee nag ñu jàllale le message en wolof bu ñu paree ñu ambiance comme d'habitude waajal suñu campagne n'est-ce pas Yassoukay donc chers camarades nous voici aujourd'hui réunis à Yoff Menguène comme nous l'avions fait lors des élections municipales de janvier 2022 ayant consacré la victoire de la coalition Yewwi Askan Wi à ce scrutin au niveau de la commune de Yoff. Nous nous retrouvons aujourd'hui encore pour préparer l'avenir du Sénégal, à savoir les élections législatives du 31 juillet 2022. C'est des élections capitales vu la situation politique de ce pays. Vous n'êtes pas sans savoir que le président Macky Sall est tenté par un troisième mandat et il faudrait absolument lui barrer la route. Vous savez pertinemment
que les députés de Macky Sall se glorifient d'être au service de lui que du peuple sénégalais. Quelle honte. Vous n'êtes pas sans savoir que l'Assemblée ne joue plus son rôle de contrôle de l'action gouvernementale. Donc il est extrêmement important aujourd'hui de sensibiliser la jeunesse de ce pays, de sensibiliser autorités religieuses et coutumières sur le danger qui peut guetter le Sénégal. Donner une majorité à Macky Sall à l'Assemblée, c'est lui ouvrir la voie vers un 3e mandat. C'est ouvrir la voie au meurtre de plusieurs Sénégalais par le régime de Macky Sall et ses sbires. Donner la majorité à Macky Sall, c'est mener le Sénégal vers l'instabilité. Il faut savoir l'arrêter et lui dire basta. Chers camarades de la coalition Yewwi Askan Wi, chers camarades de la coalition Wallu, qui fait l'ingénieuse idée de l'intercoalition Wallu Yewwi, il nous faudrait sensibiliser la jeunesse, parce que c'est à la jeunesse de marquer son époque et de régler certaines questions politiques. Aux autorités politiques, religieuses et coutumières de ce pays, nous avons là, de par ces élections, la chance de pouvoir mettre un terme à cette tragédie politique du régime de Macky Sall. C'est extrêmement important que l'on puisse sensibiliser. Et ces élections, encore une fois, ne sont pas une question de personne. Ces élections dépassent nos personnes, ces élections dépassent des individualités. Un ministre qui a été à Yoff, incapable pendant 8 ans de porter Yoff sur les rampes du développement, ne mérite pas la confiance des Yoffois. Il a été sévèrement sanctionné. Il a été sévèrement sanctionné. Et à ce stade de sa vie politique, il doit tout bonnement être rayé du champ politique Yoffois, parce que c'est un virus qu'il faudrait exterminer. C'est ça la vérité. mbokk yi maa ngi leen di nuyu góor ak jigéen mag askan wi fi daje ak kilifa yépp di baral nuyoo suñu député ndax ala kulli yàlla bu neexee yàlla da ngay jàll ku am numéro 10 doo ragal li ngay def te ñun duñu daw duñu dellu ginnaaw mbokk yi li ñuy yóbbante réew mi di ko xamale waa Yoff élection bi weesu na suma jëmm man Seydina Issa weesu na jëmm mbindeef yi nga xamante ne nekk nañ fi juróomi at lu dul luubal alalu Yoff lu dul salfaañe personnalité ak dignité bi Yoff ndax ñun suñu dereti gor a ci ne dereti gor moo ci ne deret bu verte wala bu marron beige nekku ci ku taxaw ne déglu leen ma bu baax buñ la gisee ngay dox buñ la laaj looy dox luy dooleel Macky Sall moo lay yëkkati ak nguuram ñun loolu yëkkatiwuñu ñun lu dooleel askanu Sénégal moo ñu yëkkati te nag fi ñu jëm ndaw yee ko moom pencum ndaw réew mi la ñu wax foofu ña fay nekk ñu ngi leen di oowee député la leen war mooy taxawal askan wi di leen kaasal waaye ka fa nara ne la neex Macky mu neex la saf Macky mu saf la kooku mérité woo nekk député nekk nag juróom-ñetti at ci dëkk nga tële ay xale yu ndaw ànd ak jigéen yu jàmbaare ñëw bàcc la ko boo amul fulla ak fayda boo moytuwul ñu bàccaat la ko te fa leen jëm nag élection yi ñu jëm nag dañ ci artu képp kuy kilifa diine képp kuy ndaw képp kuy xale ndax Macky Sall dafa lu mu bëgg te ay nitam wax nañu ko mooy xemmam na ñetteelu mandat dañ ko fiy tere moo taxaw na fal nañu ko pour ñaareelu mandat te mooy bu mujj waaye muy taxaw di wax ni ñetteelu mandat la yóotu te moo taxawoon xeex ko président Ablaye Wade ay sénégalais ay ndaw ñàkk ci seen bakkan waa léegi loolu ba kañ li war nag mooy ci élection yii ndam li mu bëgg di ko yóotu ñu foqarti ko ci loxoom jox intercoalition bi majorité ñu former le gouvernement di contrôler l'action du président bu naree jàdd nekk ci ndëng ñu tegaat ko ci ay yoonu njub loolooy dëgg ñaara fi nekk ànd ak Macky salfaañe Sénégal bañ a ànd ak Macky teg réew mi ci njub ak dëgg mbokk yi looloo fi nekk mbir mi nag dafa laaj taxawaay laaj fit laaj fulla laaj fayda ambiance su campagne neex na lool na moon naa leen nag ndax xumboon na te daganoon na
waaye nag lii ab jure la jure boo xam ne fukki fan ak juróom a ñu ci dese mais nañ ci doon ay gaynde sagal suñu honorable député looluy dëgg mool yi ñu ne toog nañu ay at pour jàppale leen ay at juróom-ñett mënoo ko waa léegi nga ne tey ngay xëy xanaa yow da nga doon nelaw yee leen ko nag ne ko gaal gi weesu na ko en tout cas pour télé yi loolu laa bëggoon wax di leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. Mbassa neex na lool Mbassa salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum Dakar salaamaaleykum waa Yoff man la madame Diouf Aminata Dieng dëkk commune de Yoff di yeewoo ci quartier bu ñu naan Ouest Foire cité Sonatel 3 di nuyu sang bu tedd bi fi nekk di xalif général des Layènes Chérif Mamadou Makhtar Laye ak famille bi yëpp di ñaanal ko yàlla suñu borom mu yàgg fi loolu te wér li ñu fi daje tey nag dañu dem def suñu assemblée générale bu intercoalition Yewwi Wallu ci biir loolu may nuyuwaat bu baax le premier magistrat de la commune de Yoff di Seydina Issa Laye Samb le plus jeune maire le plus beau le plus gentil le plus sérieux le plus compétent le plus honnête xanaa di leen wax ni rek maa ngi jaajëfal jigéen ñu fàkk tëdd ñii jigéen ñu jàmbaar ñii jigéen yi waa Yoff ñoo am fulla ñoo am fayda ñoo am ngor ñoo mën a jàppale seen maire ñoo mën a jàppale seen dëkk ñoo bëgg seen dëkk waaye ma leen di xamal ni na seen xel dal seen candidat bii bés bu ñu yàlla mayee assemblée ñu dem assemblée nationale ba am majorité incha allah seen xol dina sedd jeunesse bi na seen xel dal dinañ fa taxaw di xeex pour Yoff lépp lu fa am pour financement pour jigéen ñi danañ fexe ba wàllu Yoff ñëw lépp lu fa am pour emploi pour jeunesse bi danañ fexe ba emploi boobu ñëw pour jeunesse bi danañ waxal aussi mool yi pour suñu géej gii géeju Baay Laay gii géej gu sell gii ñu war koo mën a taxawalaat buñ defaraatoon suñu géej gii dootuñ soxla dara ndax napp day indi xéewal napp di nga napp indi jën yi jaay xaalis ñëw di nga napp indi ci kër gi di nga napp may say dëkkandoo kon ma di leen xamal ne ñun de amuñ lu dul Sénégal ñun dañ fa war a dem assemblée nationale pour teewal askan bi pour teewal fa Yoff particulièrement ndaw ñi ak jigéen ñi maa ngi xamal nag jigéen ñi incha allah bu ñu demee assemblée nationale danañ xamal ne leen ñun waa assemblée li ñu bëgg mooy présidente assemblée la ñu bëgg assemblée bi mu jógee ci jigéen ñi ndax wax dëgg yàlla boo baax léegi dañuy fal góor ñi di fal góor ñi ba kañ faawu jigéen ñi aussi am seen place parce que bu jigéen ñi jëlee nekk jiite ci yu bari changement dina am ndax xam nga jigéen mooy defar société jigéen mooy yaay waaye jigéen mooy papa ndax papa dina xëy bàyyi jigéen di nga xëy sa borom kër jox la junni nga war ko dépensé 15000 wala 10000 waaye di nga fexe ba junni boobu mat di nga ci def lépp kon jaaraama jigéen ñi maa ngi leen di sant di leen gërëm doon wax ak yéen rek di leen wax ne namm naa leen kontaan naa maa ngi leen di ñaanal yàlla di leen remercier di leen wax nag ne na ngeen góorgóorlu na ngeen góorgóorlu waxante ak ñëpp yëkkateendoo dóorandoo def porte à porte wax ak nit ñi de bouche à oreille ñu fexe am majorité assemblée pour jëlee fi kumba am ndey ak kumba amul ndey bi dañoo sonn dañoo tàyyi dëkk bi metti na ñëpp sonn nañ ñu fexe ba ku feebar faju ku am problème fa soxla boobu mu faju loolu laa amoon di ma leen di wax di sant ñëpp di gërëm ñëpp maa ngi jéglu bu baax merci beaucoup. vraiment xel gënati na dal bu ngeen déggee vraiment intervention yi fi jaar yëpp ngeen xam ne ici il y a de la qualité il y a de la compétence léegi nag dañu bëggoon dem ci beneen étape bi mooy les différents intervenants yoo xamante ne ñu ngi ci mbooloo mi
waaye balaa ñoo egg ci loolu vraiment am na lu ñu bëggoon a ñaan nag parce que xam naa ne moom ku nekk lenn mu ngi sa xol loo xamante ne lii boo ko doon génn mën nañoo dem ba fajar te du jeex ñuy ñaan ñi nga xamante ne dinañ fi ñëw di jël kàddu lu ñu gën a gàttal mu gën a baax ndax sax dañ ne xayrul kàllam ma xal wa dal li gën a neex ci kàddu mooy mu gàtt te am njariñ kon dëkk ñu ngi ciy woo ñëpp bu ñu sañoon beneen ñaan bi it mooy ñi nga xamante ne dañ fi war a wax mu nekk ñoo xamante ne par exemple parti bu nekk bu mënee am benn nit walla au maximum ñaar am kenn sax ku mën a wax ci jeunes yi bu fekkente ne mag ñaa ngi fi bu kenn mënee wax moo ñu gënal bu kenn mënee wax tam ci turu jigéen ñi moo ñu gënal buñ ko mënulee am dëkk vraiment xam naa ne dinañ fi guddee lool te xam naa ne soxla yi bari na te nit ñaa ngi toog booba ba léegi donc ñu ngi bëgg a jàll ci jox parole kenn ku ci ñun koo xamante ne kii c'est un membre éminent du PDS ñu di ko wax Aïta Diène Laye moom itam li ma dal ci aas mële moo ma dal ci moom ci jigéen aha waaw xam nga ñun duñ bàyyi lu bari mu jàll dañu am benn panel bu ñuy wax yoo fi dem baax tey moom ci ñi ma tànn ñi fa bokk ñu ngi fii si ñi ma tànn di leen yaayoo moom daf ñu bokk parce que maax moom dañoo bokk lu bari ci ay qualité. jërëjëf waa asalaamaaleykum waa Yoff asalaamaaleykum intercoalition Wallu Sénégal ak Yewwi Askan Wi bu Yoff maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di nuyu suñu xalif général maa ngi koy ziar bu baax di nuyu borom doom bi tànk yi waaye maa ngi nuyu bu baax a baax Imam Mourati mu Yoff waaye maa ngi nuyu bu baax a baax a baax képp koo xamee ne rek cosaan nga si Yoff maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu Seyna Issa Laye Samb suñu maire maa ngi koy nuyu di ko ziar di rafetlu ay kàddoom bu baax a baax a baax di nuyu bu baax suñu jigéen bi suñu député bi maa ngi koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla may ndam yal nañu yàlla may ndam ñun ñëpp ñu takku ñun ñëpp yàlla may ñu ndam ba ëllëg mu taxawal ñu si assemblée nationale mu bañ a mel ni assemblée bii fi ne di xuloo xa xeex ak a nelaw yal na ko fi yàlla jëlee may nuyu bu baax mbaa maire bi di les adjoints de maire di nuyu bu baax premier adjoint bi toog du ma fàtte tamit sama doom Adja Grace Diène di ko ñaanal yàlla fi mu ne yàlla na ko yàlla indi si jàmm ak salaam li mu ñuy ñaanal foofu yàlla na ko yàlla def muy ndam si Yoff di ndam si 19 communes de Dakar di ndam it si Sénégal loolu laay ñaan. maa ngi nuyu bu baax Adja Sylla Thiaw comme ni ñu ko waxee rek Ahmadou Samb ni ñu bokkee li ñu bokk lépp waaye maa ngi nuyu bu baax Mansour Seck jërëjëf si dalal bi ñu dalal bu baax a baax a baax waaw ndax yow wax nga lépp. ndax li nga wax mooy li ñu àndoon démb ak barke démb ak si ñu taxaw di nuyu ndek ñi taxaw toog ñëpp waaw ndaxte damay nooyu bu pare nag soog a dugg si waxtaan wi dinaa nuyu ndek sama chéri bi toog di Adja Soukey Ndoye di nuyu la première heure Adja Ndeye Ngom ñu ànd duggandoo les premières heures du parti Adja Ndeye Ngom Seck maa ngi lay nuyu Adja Koudia sama seex maa ngi lay nuyu di nuyu ndek jigéen ñi fi nekk ñëpp may nuyu ndek waa Wallu Askan Wi Wallu Sénégal maa ngi lay nuyu bu baax a baax di nuyu Mamadou Sarr suñu président ndax dañ na piccaa ngi sa kaw xel maa ngi si suuf Mamadou nekkoon koo xamee ne macha allah yàlla jox ñu ko mu àndaa ñun ànd bu rafet boo xamee ne dañ koy ñaanal yàlla fi mu ne ndax xelam mépp moo ngi si ñun moom la ñuy doxee moom la ñuy waxee di ko ñaanal yàlla ndax Yoff la ñu ne Yoff la ñuy liggéeyal kon dañ koy ñaanal yàlla fi mu ne yal na ko yàlla jàppale waaye yal nañu yàlla may ndam ñun ñëpp ñu bokk ak moom ànd ak Seyna Issa incha allah di 31 décembre di 31 juillet incha allah muy ndam lu rëy si Sénégal. di nuyu bu baax Fambaye Ndoye ko di nuyu Amara Mané suñu doyen waaye maa ngi nuyu bu baax a baax Abdou Aziz Mbengue ngeen baal ma foog ma nooyoon dëkk di nuyu bàjjenu Karim Meïssa Wade l'ancien du PDS Adja Yacine Ndoye
et tàccu leen ma Adja Yacine Ndoye l'ancien du PDS nekk bàjjenu Karim Meïssa Wade si Yoff Adja Yacine guddal loo say may di bàyyiwoon may nuyu ndëkk jeunesse Yoff ndëkk jeunesse Yoff fois maa ngi leen di nuyu bu baax ginnaaw bi mu nuyee seen yaay yi toog ndax yaay yi ñoo yor kër yi yaay yi ñoo yor njaboot gi kon yaay ju ne fëggal sab kër yëlëbal waxtaan ak njaboot gi xamal que li ñuy dox si Yoff du sotti li ñuy dox si Dakar du sotti li ñuy dox lan la mooy Macky Sall la ñuy may doole pour mu am 3e mandat te duñ ko nangu suñuy doom sonn nañu ñun yaay yi sonn nañu suñu njaboot sonn nañu liggéeyuñu de tëj nañu géej gi tëj suñuy suuf loolu yëpp wax nañ ko pour gàttal rek waaye xamal leen ne Macky Sall 3e mandat doo ko am si Sénégal kii lay jàppale si Yoff di nax suñu jeunesse di ko neexal xaalis fii ku fi ñëw xaalis andiw la fi tey Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal tey ku si nekk da ngay jóg di dem te du dërëm moo la yóbbu nga fi nga jëm ndax lan moo tax da nga gëm sa bopp gëm ne équipe bii taxaw tey ñoo mën a changer réew mi 2024 équipe bii taxaw tey ñoo fay jële Macky Sall équipe bii taxaw tey mooy indi Karim Meïssa Wade si réew mi équipe bii taxaw tey mooy may suñu Babacar Khalifa Sall ay droit am ba ëllëg mu nekk président de la République équipe bii taxaw tey mooy taxaw Sonko mi ñu bëgg a noot di ko tuumaal loolu moo ko fiy jëlee kon ñun ñëpp nañu takku jeunesse bi ay yaay yëpp na ngeen takku xeex bi ñu xeexoon bi passé yàlla dogal taxawal Seydina Issa Laye Samb mii dañu ko xeexaat àndandoo ñun xeexaat ka ba Macky Sall du dugg pale 2024 du ko fi matale 1 an ko fi dese ay mois bu laa mat dinañu abal may nuyu waa ñëpp nag di ziyaaraat ñëpp di baaluwaat ñëpp àq nag di am mbégte ak kontaante bu baax a baax jeunesse bi taxaw leen yaay yi taxaw leen ñun ñëpp ñu taxaw incha allah 31 juillet ñu jël réew mi incha allah ñu jël gagné assemblée nationale. asalaamaaleykum déjà ñu ngi nuyu assistance bi di leen remercier di nuyu aussi tamit le premier magistrat de la commune monsieur le maire. avant dañ ñu doon wax politique dafa am politique boo xam ne dañ ñu ko doon jaay muy ku ci nekk sa gox du jëf du comportement du doxalin nga doon amener la population vers ñu adopter yow sa politique. ñu gisoon fi tamit ñi fi jotoon jaar équipe bi fi jotoon jaar ñu tàmmaloon ñu loo xamante ne jàppoon ne social noonu laa ko mën a wooyee muy guerre mooy tax nga mën a am nit ñi. mais dañoo gis beneen façon politique avec Yewwi Askan Wi le don de soi ñun nous sommes des universitaires gëmuñu li nga xamante ne da ñuy jox dara pour ommat ñu ci dara déedéet réew mi moo ñu ñor balaa dara di xew Wallu lañ bokk dëgg la mais moom dafa nekk une personne boo xamante ne du Wallu du Yewwi kase ko moom mais Sénégal la ko bokk. parce que valeur sûre la mu nekk luñ koy remercier te aussi dafa am lenn intercoalition bi ñëw nii dafa nekk mbëbët loo xam ne dañ ko bëggoon sànq maa ngi koy wax nit ñi bu ñu def amalgame ci lenn du élection Yewwi du élection Wallu déedéet fi ñu jëm njariñu Sénégal la ñoom ku ci nekk bi mu jëlee kàddu xaw na ci wax njariñu Sénégal la parce que ku ci nekk boo toogee réew mi ci doxalinam am na loo xam ne métti na la lii nii moo ñuy permettre li nga xam ne ñu mën a faj loolu noonu parce que dañ ne assemblée nationale kaddu yi fay jub man amaana sama kaddu mënu fa dem mais ñun dañoo booloo xool biir Yewwi biir Wallu ñu def benn ensemble mettre en place des listes des personnes yoo xamante ne tey ñooy am sañ-sañu ndem teewal ñu ci biir assemblée nationale lépp loo xamante ne Macky Sall ak équipe am xalaat nañ ko bëgg ko doxal ci réew mi te ñun xam nañ ne du li gën ci réew mi ñu am fa ay ndaw yoo xamante ne dinañ ñu mën a teewal dinañ mën a kaas loolu noonu man ko bañ dootul jarati ñuy génn ci tali bi di xeex di yóbbu suñuy doom ñuy dee donc loolu dina nekk loo xam ne dinañu gënal soxna si la candidate nekk na femme boo xamante ne man je la connais de vue
parce que Ouest Foire lañ dëkk nekk na koo xam ne lu jàmbaar ku jàmbaar man mën naa ko seede amaana moom ràññeew ma mais boo xoolee Néné Diallo bi dëkk maax moom suñuy kër daanaka benn la ma xam la ci waar wi donc sa ànd ak Yewwi nekkul loo xam ne betti nañu donc mbëbët bi xam nañ ko yàlla nañu yàlla jàppale ñu jëm si au soir du 31 juillet incha allah yàlla may ñu ndam te tamit dama leen di wax lenn bu leen ci am xel ñaar la jeunesse de Wallu sera toujours aux côtés de la jeunesse de Yewwi Askan Wi pour incha allah au soir du 31 ñu am victoire écrasante mais amul ragal amul leneen ni ko sunu yaay yi waxee rek nañu décider def porte à porte bu ñu xaar sunu yaay yi wala les anciens di ñu ci jiitu non non ñun la jeunesse dañ nekk au devant ni ngeen ko defee woon xam ngeen ko ñun tamit de notre côté xam nañ ko nañ booloo mu nekk benn pour une victoire prochaine. di remercier aussi madame Fambaye Ndoye parce que nekk na koo xamante ne c'est notre coordonnatrice dëgg la mais feesewul toogul xañ ñi ci des place déedéet mais na mu toogee yaatal na ñëpp di remercier toutes les dames de Wallu et tout ça di leen remercier ci confiance bi ñu am def ma le responsable des jeunes et tout ça di leen wax merci jërëjëf. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar di baalu àq ñëpp comme dañ jóge ci ay julli maa ngi profité ñëpp di occasion bi di leen wax déwénati leen baal leen ma àq baal naa leen yàlla nañu yàlla boole jéggal daanaka kàddu gi sax jaru ko woon ndax bu monsieur le maire waxee premier adjoint wax ñi toog ñëpp wax daanaka kàddu gi jaru ko mais comme niñ koy waxee rek mbir mi moom jaratul wax toogaay amatul li fi war a wax nañ ko ba pare nañu jóg jeunes yi nañu jóg jëli ji seen ay carte d'identité d'abord parce que combat bi mënoo ko def du ay wax dañuy campagne ba mu noppi mais le jour ji décision finale bi mooy ni ñu dem voter massivement te élection yi dafa particularité bi mooy benn voix yenn yoon ngay voter mais 2 fois lay représenter sa vote parce que da ngay voter ki lay teewal ci askan wi maanaam pencum ndaw askan wi te foofu ñun duñu fi toog am ku fi nekkoon kon nit ñi ni ñu ko waxee nga toog 7 ans ngay toog yaa président face to face loo fa mënul lijjanti doo bàyyi ba dem assemblée nga xam ne boo waxee sa morom day yëkkati ñu ne wii non ba pare nga door ko exécuter loolu ñun taxu ñoo jóg donc tey dañu am possibilité am ku ñu fa teewal muy madame Diouf mi nga xam ne macha allah man suñu xel ñun ñëpp dal na ci moom parce que si ay weerante comme ni ma ko mën a waxee si laa miinante ak moom te lépp da doon défendre askan fi mu dëkk donc ku ko yebal dina défendre askanu Yoof beneen côté bi mooy boo voté li tey nit ñi référendum jaaroon na fi waroon na leen yee da ngay voté benn yoon mu jël sa giiru dund Macky Sall day nekk candidat loolu dépassé nañ ko parce que c'est avéré léegi vote bi bu passé bu amee majorité mu war a dem automatiquement day attaquer constitution bi mooy mu changé dafa boobaa foofu député yi nekk assemblée bu Macky Sall bindee ngeen baal ma terme saaga leen sa ne leen voté leen ko dañ koy nangu donc lépp lu mu leen sant dañ koy def askan wi nañu yeewu tey rek la mujjee am na benn jeune buñ ne terroriste la ñu rey ko tey te fii Sénégal ko xam dëkk ni mu mel xam ne ay terroriste amu fi liste la kaneen da si topp bu subaa man ginnaaw suba kaneen donc na askan wi jóg téye seen ay carte arrêté le président Macky Sall balaa weesi ndaxte kat fi mu nekk nii ñun ñëpp ku si nekk sa bakkan mu ngi si en danger nañu jóg waxaax nit ñi waxoon naa ko bi ñu fi daje woon nañu dugg si salle de bain yi waxaax nit ñi lépp waaw monsieur le maire comme ni mu ko waxee woon waaw ba tey kon ñu yem si saali comme ni ko monsieur le maire waxee woon yaa ne ma woon monsieur le maire rencontre bi di ñëw ne borom Guédé-Fass yi ñëw te foog naa borom Guédé-Fass yi ñëw na yow duñ ne la tëddal nga nelaw ndax am na kuñ ko fi waxoon ne ko tëddal nga nelaw te bi mu bébee yeewu ay jooy la fanaanoo donc yow dañuy taxaw takku àndax yow foo taxaw ñu taxaw te incha allah as gor dañ gaw dëgg dafay baax nga nangu dogal bu say nàkk kooge jeexee da ngay aj say koog nga dem tëddi loolu mooy wax ji na dem dëju may nit ñi toog na fi 7 ans defu fi daara nañu ko wax tëddee donc du tey lay jëriñ askanu Yoof du tey ji lay toog ne day xeexal Yoof benn problème lañ am mooy suuf si bi ko fi président Macky woowee nekk da ngay nekk candidat mais demal say mbokka ngay leen moom moo leen Yoof moomul Ngor moomul aéroport Ngor moomu ko Wakaam moomu ko kooku tey bu ñëwee bu subaa bu comme président Macky nekk waa Mbengeen dañ génn dina ñëw génn leen donc na nit ñi
jël seen ay matuwaay sanctionné leen incha allah voilà maire ngi dagga xol pa mu ngi noonu kon nag foog naa wax ji jeex na ku nekk rek takk say bagage toog benn option moo am voté mu jóge fi wala ñu takk suñu bagage génnandoo ñun ñëpp te duñu fi génn fii la ñuy toog ndax incha allah rabbi au soir du 31 juillet Yewwi Askan Wi dina jël majorité bi ci assemblée nationale Sénégal jëm ci kanam Yoff avancé jaajëf merci de vous remercier. waa salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu ñëpp di am mbégte pour taxaw fii di jël kàddu ci samay kilifa yi ndax monsieur le maire de Yoff boo toogee moom rek toog nga kilifa yi Yoff yëpp encore une fois député na sa xel seet ndax li tax dañu ci xam dara man fi may waxee rek mooy toujours damay wax ci lu jëm ci littoral bi ak pêcheurs yi parce que yàlla moo def ma nekk mool ñuy dund loo xamante ne saa yuñ gënee dem dafay gën a metti ci ñun ndax ku nekk xam na ne Yoff géej la gu xéewale géej la goo xamante ne ressources yi daf fi daan duggee nu mu neexee waaye bu ñu xoolee ki fi nekk ak njabootam maanaam ay ministre am démb rek ministre mu ngi fiy dugg ministre bi nga xamante ne mooy yor wàllu ndox mi ak napp geex yooyu koo xamante ne dan la alerté woon si li nga xamante ne mooy contrat de pêche yi nga ne déedéet doo ko arrêté signé jaay suñu géej kon defe naa côté boobu ñi may interpellé mooy suñu mbokku mool yi nañu xam ne def nañu pétition def nañu li nga xamante ne mooy parrainage pour rien que am ku leen représenté fële ca kër ga ñu rejeté ko kon tey jii nii loolu nga xamante ne moom lañ doon liggéey bu ñu perdre espoir nañu xam ne tey jii am na ñu mën a représenté foofu mën a jàllale suñuy message parce que tey jii Yoff dafa nekk dëkk boo xamante ne dëkku campagne la période seeta ku nekk xam na ne Yoff li fiy dund ci ay nit ñëpp géej gi la ñuy yaakaar bu période tabaski jotee da ngay gis oto yi gaare fii suñu mbokk yi jëm côté Fatick dem ñii jëm côté Ndiaganiao dem ñii jëm côté Saint-Louis ak faneen ñëpp fii la ñuy liggéey see mu nekk loo xamante ne yàlla dafa def suñu maam ji tëdd fii moo ñu ko ñaanaloon muy xéewal goo xamante ne ku ñëw da ngay tibb ba doyal yóbbu mais fi ñu toll nii jamono yi ñu toll nii metti na metti goo xamante ne li ko waral mooy géej gi ñuy jaay te des na tuuti pétrole bi dañuy tànc parce que dañ na au-delà de 100 kilomètres benn mool dootul am droit pour dem nappi foofu loolu fan lañ ko mën a jooyee lu dul contrat yi nga xamante ne tey jii nii moo fi nekk ñu mën ko arrêté bu ko defee loolu mën a continuer jën yu mën a wàcc si waat ci biti encore une fois képp koo xamante ne mool nga nekk fii ci Yoff ak foo mënti nekk si Sénégal na nga xam ne soo jëlee sa carte dem pour voter ji bulletin bi mu ngi nii na ma ko daan waxee ci campagne bi passé bulletin bu weex la ànd ak picc mi nga xamante ne dañu takkoon tànk yi mais ba mu naawee la ceen gi dagg boobu mooy bi nga xamante ne mooy libéré muy Yewwi Askan Wi ak wàllu Sénégal foofu laa ñëwoon pour wax fii di wax encore une fois incha allah maire ba traînique yi bari na traînique yi ba bari na ndax maire yi yëpp dinañuy soley traînique sono bi na am doole ndax baat bi dinañ ko daas dinañ def ni ñu defoon tànk par tànk buntu par buntu kër par kër incha allah rabbi jour ji ñu gagné jël suñu député bii jox ko suñuy mbébét mu yóbbul ñu ko fële wasalaam. li fi am dama bëgg nit ñi ñu xam ne lii nga xam ne mooy suñu mbébét mooy gagné élection yi et dañu wax ne il faut que aussi que ñu dem vers l'essentiel. Bureau bi c'est pour 15 jours loolu nañu xam ne lii nga xam ne moom la ñu tabax fii ak parti boo mënta nekk walla quartier boo mënta nekk war nga ci mën a gis sa bopp xam nga lu tax yëf yi bu fekkee dañ ko séddale par quartier du mate c'est une intercoalition lii nga xam ne moom la ñi ko doon def ak jàngat bi ma ci am mooy que y a des commissions yi képp koo xamee bëgg nga bindu na nga bindu ci biir commission yi am na yoo xamante ne ni aussi képp koo xamee bëgg nga sóobu pour bokk ci liggéey bii buy comité électoral bu intercoalition bi mën nga xool commission bi nga xam ne ma gis nga fa sa bopp nga bindu foofu
leneen nag mooy la coordination képp koo xamee taxaw nga pour jàppale la coordination mën nga ñëw nga jege la coordination nga jege leen nga jàppale leen ci liggéey bi li am solo mooy ñu gagné élection yi te élection nag ay xel yu ànd moo koy gagné ay xol yu ànd moo koy gagné bokk benn objectif moo koy gagné un problème on l'enterre pas à moitié te wax nañ ne le problème n'est pas encore enterré ndax kii nga xam ne mooy suñu adversaire fii ci Yoff mu ngi topp dëkk bi façon bu nekk mu ngi koy def dégg nga façon bu nekk mu ngi koy wax donc il faut enterrer ce problème avec ces élections pour qu'on n'en parle plus donc dama bëgg pour que nit ñi ñu xam ne ku ci nekk rek war nga mën a gis sa bopp ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk loolu mooy dëgg te loolu aussi tamit mooy li nga xam ne mooy mbébét bi dañuy bañ mu sulli ay problème wala mu indi ay problème lekk gis nga nag mënul am lu jag li ki des ñun ñoo koy jagal te it bureau bi coordination bi c'est élastique képp ku bëgg a dugg rek nañ la dugal ku bëgg a liggéey rek na nga ñëw nga sóobu nga liggéey c'est ça l'essentiel merci beaucoup. waaw ñun nuyoo waat te di leen wax ne nag ne na moon naa leen démb maa ngi tëdd ba ci guddi gi mënu ma nelaw may tooñ xale yi ma ne leen sama yaram mooy xasan campagne en tout cas bëgg nañu tàmbali samedi incha allahu rabbi nañ ko daan defee rek dinañ leen wax fa ñu jëm ñun ñëpp ñu ànd doon benn say ànd ak discipline ànd ak déglu message yi ñu fi jàllale ngeen sukkandiku si pour man di waxtaan ak seeni mbokk ak seen waa koñ li am solo ci campagne bi nag pour daaneel mooy les comités électoraux de base maanaam yi nekk ci quartier bi su ma jëlee exemple Nord Foire élection yi passé dox nañ seen doxu bopp dox yu dëgër dox yu am Pastef ba yàlla def fukki bureau ak juróom benn ya fa nekk amul benn buñ ci ñàkk man nag dama ci soññ sama bopp ci ma roy ci waa Jàmmalaay ak waa Ouest Foire durée bi nag biir Yoff bii la parce que dañuy jouer ci sensibilité yi Baye Siri yow daana wax ne dama bëgg lii mu génn yal na nu yàlla musal ci kilifa gu am daraja te du wax dëgg am na ñoo xam ne nguur da leen jaral sos ñun jaraluñu ko am na ñoo xam ne nguur jaral na leen yàq doomu aadama way ngal la doomu jàmbur laay yàbbi leen ñu dama ne boo leen amoon jom doon ay góor yàlla di ngeen dem xeex seen ab xeex te doo leen ma tudd te doo leen ma taas nit nag boo gëmul sa bopp da ngay boo gëmul sa bopp di nga jiima riigu fenn kenn du riigu ci man nay leer xale jigéen yi ma ne ku leen ko joxoñ ngeen def ko ko xale yu góor yi déglu leen ma bu baax amul ragal amul dellu ginnaaw ku ragal jéggal naa la parce que xare bi nee woon naa leen bi ñu weesu du yomb te yombul te dawuñu du tey la ñuy daw kon nag nañu waajal suñu bopp ànd ak discipline parce que dinañ ñu cokkaas dinañ ma saaga man suma bopp dinañ ma attaqué mais bu leen tontu dañ leen di divertir déet daf leen nànk rek ndey si la may leen ma tuuti li muy wax dafa ma amal solo dama ne ngeen di wax guy gi ñu naan leen Dakar ja kooku boo ko toppee fa nga jëm soriwul buñ ma saagee muñ leen fukki fan ak juróom la waaye ma ne loolu d'accord naa ci terrain bi d'accord naa ci bu baax mais dama ne sama jëmm laay wax ku ma ci saaga jéggal leen ko ku ma ci wax leneen nit bu ñuy seek ak njubadi ci ñoom lañ koy fekk fa la fekk baax ku déglu live ba ñu def tontuwuñ ci benn yoon parce que lañ leen wax yëpp ay jëf la yu ñuy def te bu dee téeméer benn lañ ci wax donc mbokk yi fa la ñuy tëjee suñu kàddu di leen sant di leen gërëm te di leen wax ne on va gagner incha allahu rabbi yàlla fi nekk jërë ngeen jëf.